Franc de moom nekk na mbër boo xamante ne dañ ko samp quoi. Franc mbër bu ñu samp la. waaw Reug Reug nag su fekkee moom dañ kaa wax da ngay daan Boy Niang dañ koy nax quoi Boy Niang mën nañ kaa daan ba romb ko te du ko yëg. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع. jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel mbokk réew mi ak mbokk bitim réew yéen ñiy saxoo di ànd ak la chaîne leader Actu People ñu ngi leen bu baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay comme niñ ko faral di leen ko defalee rek di leen seetal borom xam-xam yi ñi nga xam ne dimbali jaamu yàlla yi rek moo leen tax a jóg. tey nag ñu ñëwaat seet si jënd jëmm joo xam ne boo jàkkaarloo ak moom rek di nga xam ne jëmm ji dimbali jaamu yàlla yi rek moo ko tax a jóg mooy sëñ Abdourahmane nag ñu fekk ko fii ci yëmbal route de Boune ci Afia 5 sëñ Abdourahmane ñu fas yéene ànd ak moom waxtaan li nga xam ne moom mooy actualité réew mi ñu war a wax ci wàllum wàllum musluwaay yi wàllum bayre wàllum nopp wàllum mbirum papier waxtaan ci wàllum impuissance sexuelle war a waxtaan nag ci actualité bi ku ne xam ne réew mi jax na sëñ bi convocation yaa ngay wëy foofu war a waxtaan ko li nga xam ne moom mooy wàllum làmb tamit bëgg naa ñu wax ci Eumeu Sène Franc gis nga ko Boy Niang ak Reug Reug def nañ seen face to face sëriñ bi bala ñu gudd rek ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk réew mi ak mbokk bitim réew. asalaamaaleykum ñu ngi siyaar ñëpp di la nuyu Cissé di la jox sa wàccuwaay di siyaar képp ki nga xamante ne mu ngi suivre émission bi à travers Actu People di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq tey wax ni ñu ngi fas yéene wax si mbir wi te tamit di wax ni lépp lu fi jub nañu xam ne yàlla la lépp lu fi dëng nañu xam ne ñu na tey wax nag incha allah rabbi ñu ngi lay dalal ak jàmm si émission bi. jërëjëf sëriñ bi ñu tijjee ko wàllum seet ku ne xam na ne buntu xam-xam mooy buntu seet booy ñaan yàlla seet ngay di ko defal nit ki mooy diagnostic. sëñ Abdourahmane ban façon seet lay seetee. waaw ñun seet yi ñuy faral di seet bari na ndax dañuy faral di seetu ndox dañuy faral di seetu suuf tamit mais nag ça dépend si nit ki situation bu mu àndal ndax parfois jot dina maye ngay seet di seetee kurus wala ngay def listixaar mais parfois jot du ko maye ndax nag listixaar parfois nelawaay tax nga xam ko wala da ngay tëdd pour mën a xam loolu te ñun suñuy tëdd bëriwut wax dëgg yàlla léegi nag suuf daal ba ëpp na si lu ñun moo ëpp si lu ñuy seet wax dëgg yàlla seetu suuf waaw te nag seetu suuf moo gën a assuré te bokk na si yu gën a wóor à part raml ndax seetu suuf day génnee lépp li nga xamante ne daa nekk si nit ka ndax nag nit ak nu mu mën a mel yàlla dakaa bind si suuf kon nag ku ñu bind si suuf nga koy seet si suuf gis ko war na laa yomb quoi moo tax nag ñun si moom la ñuy seetee wax dëgg yàlla seetu suuf daal la sëñ Abdourahmane di ëpp lu muy seetee moom la ëpp lu ñuy seetee wax dëgg yàlla seetu sëñ Abdourahmane day laaj nga ñëw teew wala boo ko soxlaa woo ko téléphone rek mën na la seetal non laajul pour nga ñëw teew nag wax dëgg yàlla su fekkee jot bi mayu la ko dañuy yónnee sa tur ak sa tur waajur bu jigéen soo ñu ko yónneewee incha allahu rabbi dinañ la seetal après wax la carrément lu si am lépp après nag su la neexee da ngay woote ñu wax la su la neexee nga ñëw su la neexee tamit nga bañ a ñëw wax dëgg yàlla jërëjëf sëriñ bi sëriñ Abdourahmane mu ngi noonu numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci écran bi mooy 78 306 48 96 képp ku bëgg seet gu set gu wóor gu leer naññi jokkoo ak ki nga xam ne moom mooy sëriñ Abdourahmane mu wax la sa tey sëriñ bi réew mi yëngu na sëriñ bi tey convocation yi ñu yeewoo rëy na képp ku ne xam ne Covid 19 bi passé na nit ñaa ngi jaabante dem dikk ak a ñëw sëriñ bi Covid 19 bi li nga xamante ne bii amoon na ci réew mi. naka nga ko gisee ak woote yi nga xam ne commencé nañ di ko woon nit ñi foofu ca dikk. Covid bi moom nuñ ko gisee ak lu si amoon lépp. ndax buñ koy wax sax newul woon tey ndax dafa nekkoon feebar boo xamante ne dañ ñu ko doon forcer ñun. surtout ñun africains yi. dëgg la feebar bi nag newoon ci ay affaire vaccin ak yenn masque yoo xamante ne nit dafa doon taq. te nit ñi ñoom ñoo koy defar ba pare jox ko nit ñi. ba pare di si gëmloo nit ñi loo xamante ne ni amut woon. wax dëgg yàlla. mais nag ginnaaw côté boobu noonu moom du suñ domaine à 100%. dëgg la dañuy bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñoo si gën a xarañ. ñu wax si ndax bëgguñu see xóotal à 100% mais am na nag yenn yuñ si xam mais.
ku nekk ak sa domaine daal. ku nekk ak sa domaine. Aha. jërëjëf sëriñ bi ñu wax ci wàllu musluwaay. comme ni ma la ko waxee réew mi lëj na yàqante yi bëri na jafe-jafe yi am ci réew mi bëri na nit ñi kenn ku ne yaa ngi xëy di yàq sa morom liggéeyante bi mel ni tulleeg mala ci mim réew ndax bañante bi. sëriñ bi yor ay musluwaay yoo xam ne képp ku jëflanteeg sëriñ Abdourahmane di nga xam ne am nga kaaraange gu mat sëkk gu wóor. waaw su fekkee wàllu musluwaay am na ay affaire yoo xamante ne fii. comme par exemple gurtu bii nga gis. bii ñun ñoo koy defar. moo nekk nii. dëgg la su fekkee wàllu kaaraange kese nga bëgg. wàllu cat. jinne bu lay faral di sonal. wàllu rab. ak wàllu àndandoo ak seytaane yëpp. incha allahu rabbi soo jëlee yii. nga xamante ne ñun ñoo koy defar. 7 jours nag nga koy sangoo. juróom-ñaari fan. balaa juróom-ñaari fan yi. incha allahu rabbi affaire bi dina tàkkoog yow te yéen ñaar du ngeen bokkati benn yoon. dëgg la wax dëgg yàlla. incha allahu rabbi. jërëjëf sëriñ bi loolu moom bu aay butéel yi aay ci wàllu musluwaay la. wala dafa am yeneen ay ndomba wala am na yeneen cangat yoo xamante ne bii sëriñ Abdourahmane da koy liggéey pour ñi nga xamante ne bii ñoom it soxla nañu wàllum kaaraange. gis nga ndomba ji ñoo koy faral di liggéey muy ndomba ju ñuul gi. ndomba gi ñuul. ndax gis nga yaa ngi gis gaa yi nga xamante ne dañoo faral di bëgg seen der dëgër. dëgg la muy wàllub tul ak yooyu. incha allah rabbi lii ñun ñoo koy liggéey te dañ koy defar ba pare. ñëw nga essayel ko sa bopp. tul bi. waaw soit ñoo koy tax rendi soit ñun ñu taxal la ko dagg. laa ilaaha illallaah su daggee. doo fay mais nag su daggul. ngay doog a fay. laa ilaaha illallaah da ngay essayé ba mu leer. ba mu leer nañ. ñu wax la lépp li nga xamante ne moom lay bañ. suñ la waxee lépp li nga xamante ne loolu lay bañ. après nag ñu jox la ko. Allahu akbar. incha allahu rabbi. maanaam sëñ Abdourahmane daal li muy def da ko wóor daal ba tax da lay essayé ba nga xool ba mu doy la nga soog a fay. non dafa leer nañ. wax dëgg yàlla lu ñuy def moom wax dëgg yàlla. amul si lenn loo xamante ne nii dañ koy làmbatu wala genre yooyu. dëgg la. luñ la mën a defal si àdduna. su fekkee lu ñuy essayé la mën nañ kaa natt suñu bopp. essayé ko ba mu leer. soo si tegee sa bët. ndax nag nit ak loo mën a def. weddi gis bokk sa quoi. soo ñëwee toog nag bañ tax ñu essayé lépp su baaxee après dañ lay jox. waaw su baaxul nag ñu xam ne baaxul quoi. su baaxul daal doo fay. jërëjëf sëriñ Abdourahmane nekk ci Yeumbeul route de Boune pharmacie Afia 5. numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi képp koo xam ne yittewoo nga tul comme ni nga ko waxee musluwaay kaaraange gu wér gu wóor nga jokkoo ak sëriñ Abdourahmane mu ngi numéro téléphone bi 78 306 48 96. sëriñ bi comme ni ma la ko waxee gis nga Boy Niang barki dem Boy Ndiaye moo ngi rëg-rëg dajee nañ face to face dem ba tegante dënd ñoom ñaar ba rëg-rëg tëkkuwante ñoom Boy Niang kenn ku ne tëkkuwante combat rëg-rëg Boy Niang doonte ñëwagul jamono ji sëñ bi lan naka nga ko gisee. combat rëg-rëg Boy Niang de man lu ma ci wax mooy ndax Boy Niang mos naa annulé làmb ñëwul ñàkk làmb ja. ndax Boy Niang mos naa annulé làmb. ñëw ñàkk làmb ja. ñàkk làmb ji. mosul am. mu dalee Boy Niang ba tey. Reug-Reug nag su fekkee moom dañ kaa wax ne yaa mën Boy Niang 100%. wala ngay daan Boy Niang te ñu ngi koy nax waa pour wax dëgg. ñu ngi koy nax làmb ji toll na foo xamante ne nii làmb jee passé suñ ko bëre woon Boy Niang mën nañ kaa daan ba romb ko te du ko yëg. mais annulé bu mu annulé combat bi ay mbir la quoi wax dëgg yàlla. la ilaha illallah. te combat boobu moom. ci sëñ Abdourahmane gis naa si kuñ si daan ba mu jaaxaan. ci Reug-Reug Boy Niang. waaw. allahu akbar. daan ba mu jaaxaan kay. la ilaha illallah. mais nag lamb moom comme lu ñuy wax chaque jour rek lamb lu muy gën di avancer mbir mi mën na changer ndax. peut-être lamb souvent sarax mën na ko di changer wala ay mbir yoo xamante ne ñaanu kurus la. dëgg la te nag Boy Niang dafa am ñaanu kurus quoi. dëgg la. Reug-Reug nag moom bu ñuul la ëpp lu muy utiliser. mais Boy Niang moom ñaanu kurus ak ñaan bu ñuul ñoom ñaar mënuñoo yem ndax yàlla ak yàlla duñ benn. Reug-Reug gàllaaj gu ñuul la ëpp lu muy utiliser. mais nag yàlla baax na yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm rek. incha allah amiin yaa rabbal aalamiin. incha allah jërëjëf sëriñ bi ñu wax ci wàllum bayre ndax jamono ji ñu bëree bëri soxla nañ bayre sama classe gi artistes yi musiciens yi képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci dara commerçant yi commerçante yi ñuy voyager di jëndi seen marchandise di soxla ko koy jaay ngay gis nit indi place ci sa buntu kër sa biir koñ waa koñ ba di la fa romb di dem ba marché di jënd ji li nga xamante ni moom la ñuy jënd te foofa moo gën a seer li ñuy bàyyi ci koñ bi bayre yu wér te wóor ndax sëñ Abdourahmane yor na bayre yoo xam ne ku jëflante ak moom saf-sap. gis nga yaa ngi gis nomba ji sëñ Cissé. nomba bi nomba bu doy waar la si côté bayre. la ilaha illallah. nomba bi ñun ñoo koy liggéey. moo xam da ngaa nekk artiste. di déngatu si affaire wëy. wala nga nekk mbër
wala nga nekk footballeur wala loo mënti doon. la ilaha illallah. lii nit ki moo xëy taxal boppam lii ak yeneen yi bokkul. ndax bayre am na bayre yoo xamante ne pour bayre place la. pour bayre place. ak samp place yooyu ñoom yëpp bokkul. mais bii nga gis ni ñu tee nomba gi képp ku si am ba takku ko. su nekkee jigéen nga lépp loo soxla si góor wala lépp loo nit soxla si nit. di nga ko am incha allahu rabbi. bayreb nit la boobu. bayreb nit képp la. la ilaha illallah. su nekkee nag wàllu place beeg yooyu. am na yoo xamante ne dañ koy liggéey si boppu golo. bopp golo. sampee ko place bi. la ilaha illallah. place bi ñu ko sampee waaw. nit kooku moom xam naa coono xa nar a ray quoi. dina liggéey ba mooy loolu yàlla xam doy na. golo de ku ne am na bëri na bayre. bëri fu mu génn xale yi yuuxu ko. golo gi. dañuy liggéey na dañ koy liggéey si boppam. ñu ñee déplacé wul suñu bopp ñëw ba sa place. gas place ba suul ko fa. suñ ko fa suulee nag. après nag yow di nga gisal sa bopp. ndax nag weddi moom gis bokk sa quoi. weddi gis bokku ca. jërëjëf sëriñ Abdourahmane mu ngi noonu nekk ci yëmbalu dëbbuun pharmacie Afia 5 comme ni ma ko waxee rek numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci écran bi képp koo xam ne yitteewoo nga bayre bu mat sëkk bu wóor bu saf sàpp comme ni mu ko waxee ndombo yi ni ma yaakaar naa ku ci am ku ne moom foo toll dañ la dégg. bayre jigéen bayre góor sëriñ bi bëgg naa ñu waxtaan ci wàllum noob ndax jigéen ñu bëree bëri seen borom kër da leen ne takk indi leen ci kër gi bàyyi leen fa dem di doxaani topp seen moromi jigéen yi wala góor ñu bëri takk seen soxna indi leen ci kër gi pour mu war leen sëyal ñu bàyyi leen fa dem di taxawaala ji noob gu wër gu wóor goo xamante ne bi képp ku jëflante yow ki nga xam ne yaa ko fa indi dana toog jàkkaarloog yow. gis nga wàllum noob parfois da ngay gis ñi naan la noob 24 heures ak waaw noob ay 72 heures ak ça dépend. dama koy dégg gars yi di wax de. mais nag noob moom yàlla may na si loo xamante ne nii am na si yoo xamante ne sax duñ ko defal caaxaankat. duñ ko defal jaaxaankat. ndax nag am na ñoo xamante ne dañ lay noobloo nit léegi dara jubluwuñ si dara lu dul caaxaan ak moom. loolu moom duñ ko def wax dëgg yàlla. mais ku farata tax a jug. wala nga gis nit koo xamante ne soxna nga ko bëgg. ay nit lànk na loolu du am. su ñëwee 3 jours lay doon 3 jours. 3 jours. incha allah rabbi ñu lijjanti loolu. boo jëflanteeg moom ñetti fan. incha allah. wala nga am jëkkër. baa nga am soxna boo xamante ne tànk yi moom dafa mel ni lu xaj mar day dem rek. waaw day dem rek. dinañ la defal loo xamante ne ni dafay toog incha allahu rabbi dootul demati fenn. la ilaha illallah fekk waxoo ko génnal. damay ragal kay nga am problème pour mu génn quoi. pour mu génn. waaw ndax dina toog si biir kër gi di mel ni paanu mbalit bu ñu fa daaj. la ilaha illallah dootul demati fenn. bu fekk yëbaloo ko daal du dem. incha allah. jërëjëf sëriñ Abdourahmane comme ni mu ko waxee ku bëgg nopp gu wér gu wóor jàkkaarloo ak sëriñ Abdourahmane nga jokkoo ak moom ci numéro téléphone am boobu affiché ci écran bi. sëriñ bi combat bu mag diggante ki nga xam ne moom mooy Franc ak Eumeu Sène. combat bi bëri na coow Eumeu Sène Franc duggoon na biir Pikine daan fa ay naataangoom tey mu ñëwaat biir Pikine war a dajeeg Eumeu Sène Franc Eumeu Sène doon de combat bi sax des na lu bëri war nañ cee wax lu bëree jamono ji ñu nekk naka nga gisee combat boobu. Franc de moom wax dëgg yàlla ñun lu ñu gis. lu ñu gis de wax dëgg yàlla nekk na mbër boo xamante ne dañ ko samp quoi. Franc mbër bu ñu samp la. waaw nekk na mbër boo xamante ne dañ ko samp mais Eumeu Sène tamit du bàyyi xale du wax benn xale bàyyi naa la ak yàlla quoi. ndax tollagul foofu. wax dëgg yàlla mais nag lamb ji nar a métti la nar a doon quoi. la ilaha illallah ndax lamb ji bataille mystique bi dinañ ko si xaar mais du si nekk trop quoi. kattan bi moo si ëpp souvent. moo ci ëpp. waaw mais nag. yàlla baax na ginnaaw sori na te tamit des na lu bari. nañ bàyyi ba mu gën a jege dinañ si wax incha allah. Allahu akbar. jërëjëf sëñ Abdourahmane ku la xam la ci wàllum làmb moom yaakaar naa ñi nga xamante ne miin nañ di ñëw stade miin nañ jëmm ji ñu jàkkaarloon lépp loo xam ne wax na ko ci wàllum làmb rek téere la te da koo dund xam ko. sëriñ bi bëgg naa ñu wax ci wàllum impuissance sexuelle lëmbee na jamono ji ndax góor ñu bëree dañoo tële jamono ji impuissance sexuelle gis naa fi ay garab yoo xam ne képp ku jëflante yow moom da nga tàggoog néew kàttan. waaw garab yi nii ngay gis nii. sunguf yi. ñun ñoo koy faral di liggéey. dëgg la muy sunguf yoo xamante ne amul benn effet secondaire. nit soo demee ba mënatoo dara sax góor. nga dem ba mënatoo dara. kooku soo ñëwee dañ koy defal traitement. mais tamit su nekkee góor boo xamante ne tam dafa bëgg kàttanam yokk. lii nii lañ la koy jox. lañ la koy weccee ko seerut te tamit dañ koy jëfandikoo tamit yomb na. te soo ñëwee. incha allahu rabbi di nga gisal sa bopp carrément bokkul nag ak ñuy wax naan da ngay sëy 1 heure de temps ak da ngay sëy ay nangami minute doo wàcc ak yooyu noonu bokkul ak loolu wax dëgg yàlla ndax nag yàlla dafa am fu mu yemale
diire boobu daa am fu mu ko yemale. dëgg la ndax sëy tamit sa waay du guerre. te tamit nekkul loo xamante ne match de football la. dëgg la nga war a football 45 minutes. du loolu. sëy am na minute boo xamante ne da nga see war a nekk rek wax dëgg yàlla. mais nag am na ñoo xamante ne seeni ndox dafa cala la. dëgg la mooy tax du ñu mën a am doom si góor. dëgg la mais nag ñenn ñi foowee seen bopp yóbbee na leen ko ñenn ñi ay affaire rab yoolu yóbbee na leen ko wala siti ndoxam siti waaw loolu bokk na si liy téye góor tamit ba góor ndoxam dafay oyof. même si sekkee góor jigéen sax mun na bañ a am doom quoi. mun na di def lépp nag mais doom da koy të. loolu tamit dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax mais nag lu mu si mën a doon. su ñëwee dañuy xool ba xam lan mooy problème bi su nekkee dafa néew kàttan naturellement du feebar du rab du tamit ndoxam siti du dara. dañ koy jox traitement yi mu jël ko lii moom ku ko jël di nga xam te tamit duñ ko jox tamit célibataire quoi. duñ ko jox célibataire. déedéet sëriñ bi day faj yoom comme ni nga ko waxee ne maanaam néew kattan koo xamante ne bii mënoo dara sax lii mën na ci yow dara. incha allah. soo fekkee mënoo ci yow dara dañ la siy jox ñett. nga def ko traitement. balaa 2 semaines. incha allah rabbi di nga gisal sa bopp lépp. jërëjëf. jërëjëf sëñ Abdourahmane sëriñ bi réew mi yëngu na. gis nga barki dem moo Ndiaye assemblée nationale Ousmane Sonko dem na fa jàkkaarloog député yi. nga gis fan yi accident yi bëri na ci mim réew. ëllëgu réew mi sëriñ Abdourahmane nan la ko gisee. ëllëgu réew mi de wax dëgg yàlla am na lenn loo xamante ne tey jii nii dafay commencé waat di dugg. souvent ndax réew mi su commencé nekk si benn côté boo xamante ne dafa bandantal. loolu nag xëy na olof yi ñoo koy gën a xam mais xaw ma nag nan laa ko expliquer pour gars yi gën a comprendre. dëgg la muy réew mi tàngul seddul. tàngul seetlu ci digg bi la ne. si digg bi la nekk heure boobu noonu dafay commencé day commencé bari. deret bi dafay commencé tuuru lu bari te kenn du xam lu ko waral. instant boobu nag day fekk ay esprit wala ay rab yoo xamante ne dañ leen a yabaloon. léegi nag dañuy yëngatu quoi. ndax rab loo ko dig. soo ko joxul si heure ba jotee da koy jël sil boppam. te nag dafa am ñoo xamante ne fii Sénégal dañuy liggéey ak ay rab suñu mbokk sëriñ yi sax ñoo si ëpp wax dëgg yàlla dañuy jaamu rab bi ba rab bi moom leen. allahu akbar. léegi nag rab bi su leen moomee. souvent dañuy demaat tamit di tooñ yi wala di dem defi leneen. moo tax dama koy lancer message suñu mbokk sëriñ yeeg ñooñu. ñi nga xamante ne ñooñu jiitu si affaire yeeg ndax ñun ay ndaw lañ rek ñu ngi ci ginnaaw ñëpp. mais nag laayante biir ñëpp sañ nañ kaa def. dëgg la. nañu xam carrément lu ñuy def quoi. ndax nañ sóoraale seeni njaboot ak njabootu jàmbur. dëgg la ndax da ngay gis ku dindi rab si nit. ba pare baa ko mu dem. rab ba su génnee day yàqaat keneen. wallaay day dal ci keneen. ndax yow nit sax su meree te amul contrôle si boppam ku ñëw di ko àtte sax sa kaw lay dal quoi asuma la ak rab. te nag rab borom kàttan la. wallaay. léegi nag Sénégal rab dafay yomb quoi rab moo fi gën a yomb weccet. wallaay bëri na fi. ku jóg am na rab. foofu laa bëgg ñu jeexalee. wàllum rab sëriñ Abdourahmane day faj rab wala. rab kay moom paase naa si faj. la ilaha illallah. lu ma koy def moom paase na si faj. wax dëgg yàlla affaire yi nag moom su ñëwee. incha allah rabbi dañuy wax ak moom carrément. xool ba xam rab bi rabu lan la. dëgg la. xam tamit fan la ko duggee ak tamit lan mooy problème bi ba pare. ñu wax la sarax yi nga génnee ko. soo ko génnee lépp dinañ la ko wax incha allahu rabbi. te soo ko génnee ba pare dañ lay wax bul fay dara tant que affaire bi dañu. rab bi waaw. loolu koy faj na ko demal bul fay dara ba ngay gis tan. ba ngay gis tan. la ilaha ak lu mu la mën a def loo nag su nekkee dara tere am jëkkër mu téye sa awra mu téye def la impuissance ak wala mu lay feebar. wala mu tere laa am soxna lépp incha allahu rabbi soo ñëwee. dañ koy dindi te balaa nga ñoo jox sa dërëm da ngaa wéeru ba pare. la ilaha illallah. incha allah. maanaam fekk gisoo tan daal bul fay. bul fay waaw. jërëjëf sëriñ Abdourahmane moom lañ seet si woon tey fi nga xam ne moom mooy yëmbal route de Boune pharmacie Afia 5. numéro téléphone baa ngi nii ci écran bi affiché képp koo xamante ne bi yittewoo nga ko comme ni mu ko waxee wooteel téléphone jokkoo ak sëriñ Abdourahmane mu faj sa aaju sëriñ bi kontaan nañu baax ci dalal gi. loo ñu bëggoon a yeggee rek loo xam ne laajuñu la ko. ñoo leen gën a kontaan di sant ñëpp tamit di la sant yow en première. te tamit di gërëm ñëpp ñi nga xamante ne tamit ñooy suivre. émission bi te tamit di wax ni Sénégal réew bu ndaw la. te tamit am na yoo xamante ne jaru ko fi quoi wax dëgg yàlla te di wax ndaw ñi. ne na uti gàllaaj quoi. dëgg la. ndax nag olof day faral di wax ku amul wéeru waaye da ngay neex a bu mbax. te nag ku ñëpp di buux moom fexeel nga ut fu wóor foo taxaw. walaay dëgg la. te jamono ji kenn comprendre lu fi xew. waaw jamono ji lëj na de. da ngay gis nit koo xamante ne day xëy di demi soxlaam lijjantewul kenn. mu ngi si boppam
mais ay nit dañuy nekk si moom duñ ko may jàmm. di ko liggéey ak lu nekk ñu nekk si. wallaay dëgg te Sénégal sax léegi wàññi nañ liggéeyante bi lu si gën a bon lañ lay def muy dañ lay gémmeñu dañ lay catu ba nga dee. dañ lay catu. ba nga dee. laa ilaaha illallah. te looloo gën a bon cat moom gars yi bàyyiwuñ ko xel mais cat moo gën a bon sax liggéey. te léegi gars yi dañuy sàndantey kortu te am na benn mbir boo xamante ne ñu ngi koy sàndi benn korte boo xamante ne pël mu ngi koy tuddee pide. korte boobu dañ koy def si basi lañ koy def. basi. waaw korte boobu noonu léegi gars yi bëri na trop ñu koy sànd ay nit. laa ilaaha illallah. mais nag parfois da ngay gis ñoo xamante ne sax pare nañ ñu ngi muslu di jàng ay jàng yu yàlla jàngale wala yeneen ti jàngale wala yu nekk si arxuraan. mais arxuraan yàlla wàcceewu si li protéger korte amul si arxuraan. liy protéger korte amul ci alxuraan. li dindi korte nag am na si arxuraan quoi mais li koy protéger ba du yegg si. amul si arxuraan. dëgg la. te korte liggéey bu bon a bon la beneen yoon na xam naa soo ñëwee. dinañ si gën a yaatal. incha allah rabbi ak yeneen mbir bu soobee yàlla. incha allah. jërëjëf sëriñ Abdourahmane nekk fii ci yëmbal route de Boune pharmacie Afia 5 comme ni ma ko waxee rek képp koo xamante ne bii yittewoo nga ko boo jokkoo ak moom téléphone incha allah rabbi lépp luy sa aajo dina faju comme ni ma ko waxee. kilifa gi ku jàkkaarloog moom xam ne jëmm ji ragal yàlla la jëmm ji dimbale jaamu yàlla rek moo ko tax a jóg numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi mooy 78 306 48 96 78 306 48 96 sëriñ bi ñu kontaan bu baax a baax ci yow di wax mbokk yi rek wéy leen di abonné di aimé di partagé mu gën a yaatu ñu del siwaat ak yéen ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf incha allah. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع